asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki julli di su ngeen déggee baatab kalimatul xaq boobu ngeen xam ne Mr Aliou Ndiaye ñoo xewlooti kat moo xewle bay faalu Cheikh Mouhamadul Mansour xaritu Cheikh Mouhamadul Mansour taalibe Cheikh Mouhamadul Mansour muy Serigne Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour fi xariyati Mr Aliou Ndiaye bis bi nga xam ne dañ ko daan def muy cant giñ daan xamal fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mansour danañ ko def le 6 avril ci weeru koor yi at mu jot fukki fan ak juróom la ci weeru koor yi ren nag mu ngi tombé le 6 avril fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye cant gi nag yàlla suñ loxol la ko jaarale waaye ñëppay sant Cheikh Mouhamadul Mansour ndax Cheikh Mouhamadul Mansour ñëpp a ko war a sant maa ngi ci xoo nag képp koo xam ne bëgg ngaa sant sa wayjur di ci woo képp koo xam ne bëgg ngaa sant yonentu yàlla Muhammad di ci woo képp koo xam ne bëgg ngaa sant yàlla bis bi ñu xam ne bisab cant la ndax yàlla waxut mukk ne ñaan leen ma may leen ngeen jàmbat ma dolli leen waaye yaakaar naa dafa wax ne ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli kon jafe-jafe yëpp ñàkk sant la rek buñ doon sant yàlla dolli waaye dañ koo ñaan mu may ñu santuñ jafe-jafe dikk kon ñaan nañ ko may nañu ñu sant ko bis bi nag fu waay mën a nekk man Serigne Ousmane Ndiaye nga teewoo li ma ci sàkku rek mooy fu waay mën a nekk nga sant yàlla sant yonantu bi sant sa ñaari wayjur sant sa sëriñ man nag yàlla laay sant yonantu yàlla Muhammad sant sama wayjur sant sama sëriñ yëpp ci kenn ki la dajee wayjur wi mooy wayjur bi wayjur wi mooy sëriñ bi kon nag man sama cant gi ñett la yàlla yonantu yàlla Muhammad Cheikh Mouhamadul Mansour fu waay mën a nekk santal yàlla sant yonantu yàlla Muhammad sant sa ñaari wayjur ak sa sëriñ bu dee sa wayjur mooy sa sëriñ nga sant yàlla sant yonentu yàlla Muhammad sant sa sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour bis bi moom lañ ko jagleel 2008 lañ ko tàmbali man Serigne Ousmane Ndiaye man ak sumay mag man ak sumay rek man ak sumay yaay man ak sumay xarit ñu defoon ci attaaya ak suukar def ko ba pare fo dem doxi 2012 ñu defaat ko def ci ay jën ña ko doon jiiroo ci laa bokk kon boobu ay ndaw lañ 2014 ñu def bëy 15 16 ñu des xar 17 lañ commencé rey nag ba bis ni ki tey mosta dakk te yàlla bu mu dakk ndax yàlla rek a tax ñu da ko def te lépp loo xam ne yaa ngi koy def te yàlla rek a tax nga koy def doo ko tële ba ilaa yawmi xiyaamati te Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye wëllu yàlla mel ni moom ku baaxee ni moom ku tabee ni moom ku sellee ni moom ku rafetee xol ni moom lu ko waaye defal doo ko rëccu bis bi nag togg rek la ak joxe café ganaar jën xar nag gëlëm lépp luñ ci def jaami lekk ko santiwuñ ko kenn ku dul yàlla ak yonentu yàlla Muhammad jagleel ko suñ baay Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ak téye kurus yi da wax alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi xaqa hamdihi sant yàlla sant yàlla sant yàlla ba yàlla xam ne sant nañ ko ndax nit ku nekk kat xam nga loo war a sante sa borom rëbb tabaraka wa taala ba mu la bindee def la niir rek jar na nga sant ko ba mu la bindee rek may la wér gi yaram jar na nga sant ko ba mu la bindee jox la nopp ngay dégg jar na nga sant ko ba mu la bindee jox la bët nga ciy gis jar na nga sant ko ba mu la bindee jox la làmbañ nga mën a wax jar na nga sant yàlla ba mu la bindee jox la tànk nga ciy dox jar na nga koy sant ba mu la bindee jox la xel te xejul la ko jar na nga sant ko waaye ba mu la bindee it doole la ci ummatu Seydina Muhammad jar na nga sant ko waaye jamono yi léegi nag ku amul xaalis rek nag ne doo sant yàlla te fekk na xam na loolu yàlla jox nga fàtte ko nokki yombut wax yombut dégg yombut xool yombut dox yombut xam xel yombut ndax xam nañu ko yàlla xeeñ te defuñ ko dara kon nag ñun ñëpp ñu bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin xam ne bis bi bisab sant yàlla la man Serigne Ousmane Ndiaye bay faalu Cheikh Mouhamadul Mansour maa ngi ci woo ñëpp di ci xoo suma Serigne Seydina Aliou ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour ay rakam di ci woo waa dëkk bi yëpp di ci woo waa réew mi yëpp képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallahu wa ashadu anna muhammadu rasulullahi Serigne Ousmane Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour maa ngi lay woo di woo daayira yëpp di woo jullit yëpp di woo ñëpp la bay gobataal waxoon rek fukki fan ak juróom xaat mu jot ci koor gi xamatul yëgle waaye foog ñu xoo rek jaami yàlla yi xeesalaat ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye rawatina nag waa daahiratu Noorul Jamaal bu Dakar rawatina Faydu Mubiin rawatina képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah bis baa ngoog samay mag yéen a ko moom samay rak yéen a moom bis bi sumay yaay yéen a moom bis bi taalibe yéen a moom bis bi ndax Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye dañ naan sëñ Ousmane moo koy sant waaye taalibe yëpp ñoo koy sant doom yëpp ñoo koy sant jullit yëpp ñoo koy sant ndax lim liggéey ci diina ji
yàlla rek moo ko mën a fay waaye fokk ñu ne ko njaaraama Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Sidi El Hadji Aliou Ndiaye bis baa ngi noonu jàpp nañ ko le 6 avril tolloog alxames fii ci Misra Aliou Ndiaye maa ngi ci woo ñëpp ci togg ak yekk ak wax alhamdulilahi rabbil alamin ak tudd suñu borom rabbi tabaraka wa taala murid xaadir laayen Tijaan ñëpp xool naa leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu يا الله